am ñoo xamante ni tey def nañ dara ñu àtt leen teg lañ la ñu war a teg waaye da ngay jékki-jékki rek gisaat leen si mbedd yi te loolu noonu mën naa indiwaat ay conséquences yu bëri ndaxte tey jii nii yow soo reyee sa marak daf lay révolté ay révolte lay indi après voilà mën naa ñeneen ñi nga xamante ni mbokkook la mën nañoo fipp loolu am na lu xamante ni pas de responsabilité la mooy si ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy gracier si côté boobu noonu ak wàllum lijjanti bi sa biir aussi loolu noonu bëree bëri mooy waral yooyu noonu kon daal jàpp naa ne ñett yooyu noonu moom bu ñu ko defee ay solution la yokk si aussi jéem a désengorger li nga xamante fi nga xamante ne nii nit waru faa fréquenter ba fay toog yooyu noonu yëpp war nañ koo xoolaat tey jii nii fépp foo xamante ay nit daje nañ fa te foofu amul liggéey amul waxtaan mën naa ne foofu moom amul sécurité ndaxte mënuñ faa jële xaalis mënuñ faa jële xam-xam mënuñ faa jële dëgg la très rapidement ndax daanaka presque am na émission yi nga xamante ni aussi ñi ngi war a topp ci ñun te temps bi waxtaan bi moom moo neex te li ñu war a wax dafa xaw a bari Serigne Modou très rapidement lan moo doon rek yow li nga xam moom mooy proposer comme solution. waaw comme je suis le dernier à être servi kay gars yi bàyyiwuñu fi dara pël moom daanaka sàq bi na sama lañ ci li ma war a wax yëpp waaw très rapidement rek grand bi junj na ko mais Mbour toll na foo xam ne tey garab dañ ko war a délocaliser dafa war a génn ci dëkk bi tey Touba gis nañ seen garab yi si biir dëkk bi la nekkoon mais mujj gi dañ ko génnee si biti loolu tam day jàppale population lu bëri bëri beneen moom mooy wax naa ko police nocturne bi lu am solo la mais ñu yokk tamit comme ni ko grand bi waxee rek brigade yeeg police yi ci koñ yi muy fii ci croisement Sali beeg ci koñ Médine yeeg yooyu noonu parce que loolu dina dimbali population yi mais aussi état bi tam dafa war a def recrutement massif gën a yokk takku der yi former leen pour ñu mën a jàppale askan bi nga xam dañuy sillonner ville yi ci guddi gi loolu tam lu am solo c'est très important waaw temps bi ndax déjà y a une émission waaw sa du mën ko joxale mu nekkaale sa baguette magique ndax à chaque fois bu ñuy jeexal émission bi day nekkaale transition pour yow s'il vous plaît damay ñaan baguette magique bi mu nekk 30 secondes tey bu fekkoon ne que am nga prérogative wala nga am pouvoir defal rek mu am wala waxal rek mu am keroog am nga loo waxoon muy insécurité bi moom lañ def sa thème tey li nga bëgg a dolli tuuti rek ngay boole wala ak sa baguette magique baguette magique bi laay ñëw très rapidement boobu moom dooma ci sax dagg dara parce que baguette magique bi daal je pense que éducation lu am solo la yar dafa baax ci nit parce que koo yar mu gunge la génne la ci mbedd mi parce que nit ki dafa am ñaari mbir yu ne ci moom ki mu nekk ak li mu doon li nga doon dafa biire mais ki nga nekk dafa bitee donc ñaari il faut que noonu nit ki xam ko deuxièmement fi ma bëggoon laal ci affaire sécurité bi fenn rek la maanaam fi may insister lenn rek la nga baal ma parce que temps baa ngi dem donc nañu créer benn ay agents yoo xamante ne guddi dinañ mën a circuler en permanence wax bu ñu liggéey bëccëg de mais que ñu liggéey guddi di veiller ci point rouge yi nga xamante ne sentir nañ ne fii ay danger mu fay am ñu jël point rouge yooyu yore seen 4x4 wala benn wala ñaar wala ñett di circuler foofu di fa veiller ba 4 heures du matin wala 5 heures du matin ba ñu noddu bu ñuy tëddi ñu dem tëddi loolu mooy sama xalaat. macha allah sa baguette magique lan la. waaw parce que dama gis benn image bu ma marqué. ci pays asiatique yi. benn tali boo xamante ni moto yi ak oto yi dañu rangaloo taxaw. amul kenn koo xam ne wàcc nga pour jéem a déborder. patience su ma ko mënoon Sénégal tey damay Sénégal vraiment ñu egg ci niveau boobu noonu. maanaam tey ji lépp loo xam ne am na rang. wala lu respecté loi bi. ñun ñëpp ñu àndandoo respecté. tënku ci Pël sa baguette magique vite fait en 30 secondes. bon fan yi damay dem hôpital ma gis si bruit yu bëri. Mbour hôpital bii mérité tuñ ko tey baguette magique boo moo ko doon dóor te mu am niveau 4 ci hôpital bu bees tax hôpital boo xamante ni képp ku bëgg a faju di nga mën a faju ci sans pour autant ñu yóbbu la Dakar ñu wala ñu transféré la fenn du soxla ambulance bi génn Mbour. ok baguette magique am mooy maanaam bu bees tax niveau 4 hôpital bees niveau 4 yow sa baguette magique lan la. waaw sama baguette magique man su ma ko doon kii damay adressé directement autorités yi wala sax président de la république foofu noonu bërki déem gis nañ ko dem na fële sa Ukraine gisi homologam Vladimir Poutine waxtaan ngir ñu jéem a tijji frontières yi pour blé bi ak céréales yooyu noonu mën a ñëwaat mu nekk lu am solo tey jii nii moom président na jéem a fexe frontière ñu nag diggante suñu diggante ak Mali ñu jéem a xoolaat loolu noonu parce que tabaski bi mu ngi ñëw ba pare te xar seer na boo xamante ne nii tey macha allah ku nekk li la ñor émission bi macha allah débordé nañ sax de 21 minutes li ko waral mooy on a un peu accusé du retard ndax les aléas donc du démarrage ak na mu fa demee woon suñu mbokk mi ñu doon xaar quelque temps après rek mu am benn mbokkam bu am décès te il fallait que ñu xaar ko donc di jéggalu seen émission Al Minbar Al Minbar la wala Omar wala ban la
ponkalu maamu ngandum émission mooy topp si ñun après donc ak oustaz Ismaïla Faye ak nga xamante ni mooy naataangoom juste après ñun incha allah dina ànd ak yéen di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah mardi ci beneen numéro émission des mots et des mots avec DJ Mo ñu fas yéene waxtaanee crise scolaire bi nga xamante ni moom moo am ci diwaanu Sénégal.